Sénégal faral naa ko wax ne dañoo xam te ñoraguñu pays développé yi dañoo ñor ba xam dañuy wax le mauvais côté du développement dañ ci àgg moo leen dal ñun nag dañoo àggagul ci développé ba noppi gën leen a yàqu wala nu yàqoo ne ñoom mooy ñoragoo xam loolu lu ko waral yar moom dañ ko tegatul muy lenn buñ dee wax sax léegi éducation ñu ngi ko jëmee ci affaire aar ak champ yu kenn xamul daal wala GIE yu dul jeex multiplier adduna bépp ngay seetaan télé bi nga xëyee ba jant so caaxaan yooyu ngay gis caaxaan yooyu di indi xaalis bu bari te nit ñi xooluñu lu dul xaalis fan la nit di jaar foo jaar rek yàqu-yàqu la buñ dee wax mujj jamono axiru zaman mooy lii nu nekk te muy gën a yokk rek ndax doo seen lenn luy ñëw nga ne lee bu accès dana indi changement wala dana jëriñ dara li ngay seen lépp luy gën a yàq rek la mësuloo di duma sa doom ba yoonu kenn nekk ci léegi bu ñu demee ba ñu ne kat xaleel kenn du ko fitnaal xaleel kenn du ko nii xaleel kenn du ko nii xale bi ñu jox ko numéro police boo ko waxee lu ko naqari mu téléphoné xale bu jigéen bi bu toppee benn waay boo ko waxee dara mu porté plainte ñu ne la bàyyi ko wala mu dem police ñu mayee ko waaw yàqu-yàqu yi duñu jeex bare ba nga xam ne doy na waar jullit ñi nag xëy na lu yàlla dogal dañoo sàggan ndax sàggan gi mooy dañoo waroon di daje di sottante xalaat buñ gisee yàqu-yàqu mag ñi sax ñu mujj ñi sax daawoon nañu wax lu leen naqari daawoon nañ daje man daa gis ndar loo xale yi xewal wala loo xam ne lii tubaab bee ko bëgg a indi ñu dajaloo ne lii nangam bu fi am waa Guet Ndar dañ ko daan def waa Ndar waa Dakar ñi fu nekk waaye léegi amatul coow nañ fi affaire film yi waaye dañ ko wax ab diir bàyyi fàtte ko film yu bon yi film yi ñu fi daan génne bu njëkk ñu di ko soow ba sëñ Abdou Aziz si waxoon ci sax yii ñëw léegi ko yées fuuf te kenn ngaangatul kenn waxul dara fa ñu jëm moo gën a bon fi fépp kon adduna bi moom lépp yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon na ko mujj jamono waxoon na ne yoonu safara day fees dell yoonu àjjana ne wéyën kenn du ca nekk waxoon na ne Masiix Dajjal bu ñëwee day amee àjjanaam ak safaraam ku ko topp mu dugal la ci àjjanaam yaay dem safara ku ko moy mu dugal la ci safaraam yow yaay dem àjjana ñoo nga ca ku nekk gis na ko mul sikki sàkka bu boobaa kenn duuti yilif kenn mu ngi nii mooy li ñu nekk am kilifa moom xewil nañu ko te xam ngeen ne nit moom bu ñàkkee kilifa rek daanu ci kam nit ku ñàkk kilifa ak fu mu mën a àgg bu amul kilifa amul ku muy déglu amul ku muy respecté amul ku koy digal ak di ko tere ci kam rek lay daanu ngir ko léegi jullit ñi li doon seen gànnaay dañ ko bàyyi moo doonoon ngëm gu wér lu leen jaaxal ñuy wàcc ay kaamil ci jàkk yi waaye léegi ñoom seen bopp ñi ngi réagir ni tubaab yi réagir boo gisee réew moo xam ne lu bon am na fa wala musiba ñuy manifester yëf tubaab la wala ñu def ay motion yu kenn xamul yooyu lu muy jëriñ dañ daan dajaloo tuub sàkk sarax di wàcc ay kaamil di ñaan loolu moo doonoon gànnaayu jullit moo ko daan aar moo ko daan fegal lu mu ragal moo ko daan may li mu bëgg bu ñu demee ba gëmatuñu loolu wala bu fekkoon ne sax ba tey ñu ngi koy gëm waaye woyof bopp yóbbu na leen ñuy roy ñoo xam ne bokku nag ñoom diine ba ñu melal nu ni ñu mel nga xam ne bu nu fakkataloo nañuy réagir la ñuy réagir bu dara waddee dal ci suñu bopp nañuy réagir la ñuy réagir fu ñu bëgg a jaarale nu fa ndax fàtte nañu suñu bopp ba mel ne yàlla fàtte nañu nasullaha fa ansiyahum anfusahum ndax ñaari manzila rek a am nasullaha fa nasiyahum wala fadkuruni azkurkum di fàttali ko yàlla def ko ci sa bopp yàlla di sa kàttan di sa bët bi ngay xoole di sa nopp yi ngay dégg di sa tànk yi ngay doxe di sa kàttan gi ngay jëfe waxtu woo ko ñaanee mu may la bu la dara jaaxalee nga dellu ci moom bu ko defee da ngay xeeb képp koo xam ne du jullit waaye dem ba naw ñi dul jullit yéem leen def leen seen ñi ñuy topp ñi ñuy roy def leen seen ñuy ay presque ñuy sëriñ si foofu la yàqu-yàqu bi tàmbalee nasullaha fa nasiyahum fàtte nañu yàlla fàtte leen yàlla du fàtte waaye day jëf leen te yow jëf leen tey ku la fàtte